lii nga xam ne moom la conseil constitutionnel wax nag man du samay wax ñoom ñoo ko wax léegi nag comme ñoom ñoo ko wax léegi nag tey ma gis waa opposition bi ñenn ci ñoom sax naan dañuy kontaan ak jubilé parce que danoo jàpp ni loi bi nga xam ni moom lañ tudde woon loi interprétative te ñu voté woon ko à l'Assemblée nationale léegi ñoom gis nañ ni am nañ ci ndam ndax conseil constitutionnel nee na loi bi moom alinéa 1 bi day nekk luy woroo ak constitution bu Sénégal donc ñu jàpp ñoom ni effectivement kon rejeté nañ ko rek léegi alhamdulilah léegi nag loolu dafa laaj ay jàngat parce que ñoom liñ ci jublu rek mooy def di ruube nit kuy ruube nag dañ koy wax li nga xam ne moo am liñ bëgg a leeral te li ñuy leeral ni ñoom ñiy wax sax xam nañ ci dara parce que xam nañ ni ginnaaw bi ñu jéemee li ñu jéem ruube ba pare jàpp naa ni dañ ñëwaat nag ci aale kalet ji mooy li nga xam ne kenn mënu koo soppi mooy dëgg lii dëgg mooy li conseil constitutionnel wax jàngat biñ ci mën a def mooy lépp luy rey faat bakkanu doomu aadama dem assassiner nit dem torturer nit maanaam dem bunduxataal ko ñu mën cee dugal loo mën a xalaat loo xam si ay xeeti bunduxataal la mooy dem dugal nit ci ab néeg di ko jaay doole di ko gaañ ci awraam di ko masse courant wala lu mën a doon maanaam lépp luy xeeti bunduxataal nit faat bakkanu doomu aadama rey doomu aadama mu ni ci 2021 ba 2024 képp ku ko def mën nañ laa àtte ndaxte loolu nga def amul benn loi ci réew mi bu ñu mën a sukkandiku pour faase ko kun ci jiiñ lu mel noonu dañ laa war a yóbbu ci këru àttekaay yi pour ñu àtte la amul benn loi bu la mën a aar ba kenn du la àtte loolu mooy première jàngat biñ mën a jël ci lii nga xam ni moom la conseil constitutionnel wax donc ci gàttal mooy impunité amul képp ku ñu topp ci lii nga xam ne moom mooy jëm ci bakkanu doomu aadama mën nañ laa àtte te dañ laa war a àtte donc foofu li nga fay jàngate mooy loi bi li ko taxoon a jóg mooy la loi interprétative bi nga moom la Amadou Ba déposé à l'Assemblée nationale te ñu voté ko li ko taxoon a jóg mooy ni képp koo xam ne laale nga ci ñi doon rey sénégalais yi dan laa war a yóbbu àtte la loolu rek lañ ci jubluwul amul leneen loolu moo doon jubluwaay bi moo doon képp koo xam ne laale nga ci ñi doon rey sénégalais yi de 2021 à 2024 nan la yóbbu àtte la léegi nag loolu nga xam moo doon jubluwaay bi ci loi interprétative bi Pastef déposé woon à l'Assemblée nationale conseil constitutionnel nee na ko loolu amul benn problème loolu loi réew mii nga xam ne ci la ñuy sukkandiku loolu la wax kon ci gàttal conseil constitutionnel dafa wax waa Pastef yi nga xam ne ñoom ñoo déposé woon loi bi te voté ko à l'Assemblée nationale que loolu ngeen voté jaru ko loolu ngeen bëgg a leeral jaru ko parce que leer na mais comme Pastef li mu doon bañ rek mooy dossier boobu su ko juridiction yi songee wala sénégalais yi nga xam ñoom ñoo ci victime wala mu am ay autosaisine nit ñi jóg naan non lee bokk na ci lee bokk ci wala juge yi nekk ci jafe-jafe léegi pour ñu yombalal ko ñëpp mooy ñi yore nguur gi ak kujje gi ak juge yi nga xam ñoo war a atte ëllëg pour mu bañ a am benn jiixi jaaxa léegi nag lii conseil constitutionnel def dafa leeral lépp pour que léegi du am benn jiixi jaaxa kenn dootul wax jëmale bee boor kenn du wax jëmale bee boor pourquoi parce que conseil constitutionnel mooy kuréelu attekaay gi nga xam ni
moo gën a kawe fii ci Sénégal loi yi nga xam si moom la ñu voté ca assemblée nationale ñu war koo yóbbu ci kuréelu attekaay ñu koy atte interprétation bi ci war a am ak aar ko bi ci war a am conseil constitutionnel moo ko war a def leeral gi ci war a def am aussi moom moo ko war a def même bu lënt amee moom kot donc moo am sañ-sañu wax ne lënt googu ngeen jàpp yéen askan wi moo am ni lii moo ciy dëgg lii laa jàpp ne mooy interprétation bi baax même boo ca d'accordul moom li mu interprété rek moo baax moom conseil constitutionnel ndaxte moom moo am sañ-sañ bi ku nekk bu waxee xalaatam ba pare moom li mu àtte rek ni moom mooy interprétation wala sukkandiku bi nga xam moom la ñu war a sukkandiku ci loi bi wala moom gis-gisam bi mu gis ni moom la loi bi ñu voté à l'Assemblée nationale moom lim xalaat ni moom mooy dëgg loolu mooy dëgg nga ànd ci ak nga bañ cee ànd kon moom conseil constitutionnel comme moom li mu àtte kenn mënu cee dellu ginnaaw moom lim jàpp ni moom la ñu war a sukkandiku moom la ñu war a jàpp ci ab loi maanaam loi bu mën a doon bu lënt amee leeral war cee am moom conseil constitutionnel lim leeral rek mooy li leer keneen li nga wax say waxi bopp la léegi nag moom lim leeral mooy lépp lu jëm ci ay mbirum bakkanu doomu aadama moom conseil constitutionnel nee na kenn mënu la tee ñu àtte ko amul benn loi bu ko mën a faase loolu leer na nañ amul tamit benn diir bu ci am lu mu yàgg mën nañ koo àtte loolu moom conseil constitutionnel wax na ko ci décision bii mu jël leneen li mooy conseil constitutionnel nangu na ni dañu war a dàmp ñi nga xam ni ñoom ñooy victimes yi maanaam képp koo xam ne ci loolu nekk nga ci koo xam ne dal na ci sa kaw dañoo war a àtte ñi la ko teg te yow mi nga xam ne yow lañ ko teg tamit am nga droit ñu defal la ay ndàmpaay maanaam ñu defal la réparation waaw da nga ci am droit àtte ñi nga xam ne ñoom ñooy ñin jiiñ ñi ñoom ñoo reyaate wala ñoo bunduxatalaate wala ñoo salfaañe dundu doomu aadama ñooñu ñoo assassiné ñoo def lépp luy njombe lu jëm ci bakkanu doomu aadama parce que yépp ci bakkanu doomu aadama la jëm léegi nag mu ne ñooñu dañ leen a war a àtte mais ñin àtte tamit teñ tooñ leen dañ leen war a dàmp waaw defal leen réparation ci préjudice bi xam si moom lañ leen def maintenant conseil constitutionnel tamit permettre donc ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nu tëjoon kaso nga xam ni ñoom ñëpp ñu ëpp ci ñoom dañ leen a tëjoon ci kaso yi ci jaay doole parce que ñoom dañ doon xeex léegi nga xam ni ñu bëri defuñu dara dañ leen jëloon rek tëj leen ci kaso bi ñii nee nañ teg na junni bi teg na ñii ne ñaari junni yi teg na lim buñ mën a doon la leen yóbbu woon ci kaso bi maanaam nekk ci mbedd mi di xeexoo te rey ñu kenn lu dul taxaw di xeex sànni xeer lañ doon def toj nañ magasin tojuñu ko lu ca mën a am les conseils constitutionnels li mu décidé nii mooy ñoom loolu ñu def loi d'amnistie bi effacé na ko loolu c'est important loi d'amnistie bi effacé na ko ñoom ñoo ñëpp nga xam ni lu ñu leen mënoon a toppe nag ci 2021 bi ba 2024 bi ka dañ leen a fekkoon ñuy xeex dañ leen a fekkoon ñuy def lee dañoo fekkoon ñuy mbëkkante kee dañoo fekk ci ab station ñu koy taal ñu jàpp leen léegi nee na conseil constitutionnel nee na yooyu fee yooyu ñu leen di toppee comme manees na koo amnistier amnistie bi da koy yóbbaale ñoom amnistier nañ leen mais ña rey comme dañoo rey te bakkanu doomu aadama dafa fort ba dañ koo aar ci loi yi am ci àdduna bi yépp te Sénégal da koo ratifié mu ne rey ñoom ñi laala ci rey bi moom ñooñu loi bi mun leen a yóbbaale donc conseil constitutionnel dafa leeral ci ñi nga xam ne loi bi yóbbaale na leen ak ñi nga xam ne loi bi yóbbaale wu leen kon nag li nga xam moo ci leer mooy ñi doon xeex ci mbedd mi taxaw takk seeni fulaar ci seeni kanam pour def ay kagul di taxaw di résister Macky Sall di jaay doole nga xam ñoom ay héros lañ ci réew mi nga xam dañ leen a war a tatagal sant leen gërëm leen parce que suñ génnuloon Macky Sall dinañu def
ay dinañu def fii ci sunum réew dana nekk sunum réew mu def ñu fii ay prisonniers jaay ñu doole bu ndoxataal ñu ci sunum réew loolu lañ bëggoon kon ñi taxawoon di résister nguuru Macky Sall de façon démocratique ak lu ñu mënoon a def lu dul rey wala bu ndoxataal nit wala jaay ko doole lu jëm ci bakkanu doomu aadama ñooñu kenn mënatu leen a topp loolu la conseil constitutionnel leeral que ñoo ñépp ñi nekkoon ci mbedd mi di xeex ak Macky Sall rëcc nañ ak kuñ mën a doon ci ñoom